waaw salaamaaleykum mbokk Sénégal mbokk àdduna comme ni ñu ko waxoon nag ba tey ñu ngi ci biir màggal gi ñu ñëw fii ci bâtiment yi seeti Serigne Mbaye Gueye ak Serigne Mountakha Diaw bëgg rek ñu leeral ñu dëgg-dëgg liggéey bi na la demee kañ la tàmbali ak kañ lay jeex ak ñoom seen organisation naka la ñuy organiser. salaamaaleykum wa rahmatullah. Sakku Ngalaw TV ñu ngi leen ziar baax di jox seen wàccuwaay ñaan suñu borom yokk leen fu kaw seen jot ngeen am si ndam bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne Sakku Ngalaw rek moo ko waral nekk ci daal tërë bi di liggéey suñu borom dimbalee nga boole ci lu mel nii sa xereñ ci ñaan suñu borom gën laa jëmale kanam rek di nuyu kilifa yëpp rek di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom guddal fan wéral yor barke Cheikh Khadim di wax ne fii mooy kër Soxna Jaara nga xam ne sëriñ bi da koo defee noo xam ne nii moom képp kuy tàmbalee si sëñ Mourou Moussa ba sëñ Mourtala rek kenn ku ne am na appartement boo xam ne fa nga nekk sa jigéen ñi tamit noonu lañ demee seex yi tamit noonu lañ demee muy liggéey bu yéeme boo xam ne ku ñëw nga xam ne lu yéeme la saa yu Porokhane jub si ñetti fan ba ñeenteel fan bi ñoo leen yor seen lépp seen ndekki ba seen añ seen reer yëpp lépp lu aju si ñoom rek ñoo ko yor ba keroog ñibbi nga ne fii ku ñëw nga xam ne fii gani Sëñ Mountakha ñoo fi nekk gani Soxna Jaara te Sëñ Mountakha moo toog toogaay Sëriñ Tuubaa yilif Porokhane nga xam ne ay ganam lañ kon képp ku nekk si bari booy liggéey nga war a seen liggéey xam ne Sëriñ Mountakha ngay toppatoo ay ganam da ngay jàpp ne Sëñ Mountakha moo war a ñëw toppatoo leen waaye comme que dimbali am na koo fa wut kooku fa wut nag daa war a sellal liggéey bi rafetal ko sàkk ñu ngërëm nga xam ne sëriñ bi la xam ne moom la liggéeyal waaw moom daal kàddu yi dañ ko ubbi rek jox suñu jëwriñ Serigne Mbaye Gueye mi nekk suñu wet moom nga xam ne mooy kilifa jamono ji fii nii wax ci ay kàddu moom soññee ci ñun ñi nekkoon ci appartement kër Soxna Fatia te Serigne Talla Mbacke nekk fa ak waa kër Serigne Bakal ñëpp rek di siyaar wér di jéggalu baax di ñaan suñu borom guddal seen wér seen barke Cheikh Khadim kon Serigne Mbaye Gueye bisimilah barke Cheikh. aoudu billahi min shaytaan bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di ziar site bi nga xam ne mooy site bu Sakku Ngalaw TV di jiital ziar bi a Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu boroom guddal fanam te wéral ko ba lim naanal sëriñ bi yëpp naanal ko maam muy Soxna Jaara tamit suñu boroom may ko kattan ak tal ba mu fekk ko di dal di ziar bu baax a baax sunu jëwriñ ñi nga xam ne ñooy jëwriñu jataay bi liggéey bii nga xam ne ñun wàll gi nekk bu ne kuy suñu jëwriñ am na koo xam ne moom lañ jiital muy Serigne Bassirou Ndiaye Serigne Bassirou Ndiaye nag moo ngi jokk ci sëñ Moustapha Abdou Latif ñu jëm ci wàll gi mu yor nag mooy wàllu lu jëm ci wàllu bernde yi gan yi nga xam ne ñooy gani Soxna Jaara yi ñu nekk ci appartement bi nga xam ni lenn la ci appartement yi ñu koy wax kër Soxna Jaara te sëñ Moustapha liggéey ko liggéey bu kéemtaan kem ne ko sëriñ Mountakha Diaw waxee rek ñoom lañ àndal liggéey bi ñoom sëñ Mountakha Diaw ñu nekk fii nga xam ni séparé gi mu ko séparé def barabu jigéen ñi fii def barabu góor ñi fii li ko tàmbalee ci sëriñ Modou Moustapha ba ci sëñ Mourtada tàmbale ko soxna Maymun ba ca soxna Fatia ba ci soxna Maymun Soxra noonu la ko sëriñ bi liggéey nga xam ne dañ leen a defal góor ñi dañ leen defal seen appartement fii góor ñu jigéen ñu defal leen seen appartement fii ba ci lenn ci mbokki sëriñ bi nga xam ne ñoom sëriñ Massamba ak sëriñ lenn ci seex sëriñ Touba yu ci bari am nañ fi ay barab ak lenn ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñoo askanoo ci càllaloo ci doomi sëriñ leer sëriñ Touba yu jigéen yi ñi nga xam ne benn dañoo sant Lo wala ñu sant Ndiaye wala ñu sant Diop te bàyyi ko lenn ci njabootu sëriñ Touba gi ñoom tamit am nañ fi ay appartement waaye ñoo turu ñooña lan jël doomu Sëriñ Tuubaa yi def seen tur ci appartement boobu nga xam ne ñooñu bu ndikkee mën ngaa laaj sax ñu ni ku dal fii ñu ni waa ñu sant Diop wala ñu sant Lo wala ñu sant Nangam waaye ñoo ngi cosaanoo ci sëriñ ci sëriñ bi sëriñ jokk nag ci Soxna Jaara loolu moo waral sëriñ bi sëñ Moustapha Bassirou ak ci xereñam ak ci dégg addunaam nga xam ni xalaat la boo xam ni boo ko dee xool ni mu yéemee jéggi na dayo waaw kenn ku nekk njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ba ci murit gépp sax dañ ci gis seen bopp waaw nga xam ne da koo def tàmbalee ci bari appartement sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Mourtada
tàmbale ko soxna Fatou Dia ba ci soxna May Soura kon liggéey boobu nag ñu ànd ceeg lenn ci mbokk yi nga xam ni saa buñ xëyee dañuy bis buñ ñëwee rek dañuy dem ca ku ñuy wax Serigne Moussa Dia moom moo yor wàllu bagage yi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee ci wàllu appartement yi moom la liggéey ci wàllu appartement lu mel ni ay baraadaak kaas ak ay paani raxasoog ay satalaak lépp loo xam daal nit ki bu nekkee ci barab dana ko yittewoo rek moom moo ñu koy jox buñ ko joxee ba pare nag kenn ku nekk barab ba nga nekk da ngay fexe ba dara loo fa manqué rek da ngay dem ci Serigne Moussa Dia moom mu jox la loola bu dee fourne bu dee ndox lu mën a doon rek day nekk ci barab boobu nag lenn dañ koo tas ñun ñi nga xam ne ñooy ahlu tarbiya nga xam ne ñooy deuxième génération ñu mujj a ñëw nga xam ne li ci ëpp tanzil lañ bàyyi ko laata ñu def ci daara tarbiya ñoom daanaka ñoom ñoo nekk ci appartement yi ak teen ba waaye boo xoolee barab ba nag li ci ëpp ci donge tarbiya yu njëkk ya ñoom ñoo fa nekk waaw comme ni ko Serigne Moussa tàmbale woon rek nga xam ne ay dongaam ñoo fi nekkoon bi mu fi jógee bàyyi fi Serigne Mountakha waa këram ñëw saytu liggéey boobu noonu demee yàlla na ko fa yàggal lool te mu wér te mu yàgg ko defal nga xam ne saa bu appartement bu nekk ñaari nit dafay nekk buñ xëyee danañ dem jëli ndékki ak la ca war ca la mu war a àndal ndékki la mu war a àndal bu añ jotee ñu àndoon ñun ñëpp dem jëli añ ak yama war a àndal ak furi yaag yama war a àndal bu reer jotee kazalik nga xam ne diirum ñetti fan yi moom noonu lay tëddee nga xam ne buñ màggalee ba ca suba sa nag ca ngoon ga nag buñ joxee añ yi joxe reer rek liggéey bi nag daanaka foofu lay yem nga xam ne ku bëgg léegi nag ci leen yeewu gan yi comme daal ñu xam ni barab bi noonu lay doxee waaw ñun nag fii ñu nekk mooy barabu soxna Jaara soxna Sooda Mbàkke mu Sëñ Basiru nekk fi appartement yi njàng soxna Fatou Dia ñoom ñu Sëriñ Muntaxa Jaw ñii suñu jëwriñ daanaka ñooy suñu jëwriñ ci liggéey bi Sëriñ Muntaxa An Sëriñ Mouhamed An Sëriñ Saliou Jaxate ñun ñoo nekk ci appartement yi am na yeneen nit ñu fasati ko ñoom ñoo ngi ci yeneen barab yi kon dañuy taxawlu foofu rek di jéglu bu baax lu ci jub ci yàlla lu ci dëng ci ñun la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. lan ngay soññ mbokk ñi nga xam ne yéen a bokk liggéey bi mbokk dongay tarbiya yi. waaw li mu leen soññ mooy di ñun ay ndaw lan rek ñun ñuy defloo di ñu bàyyi loolu li ñu soññ mooy liggéey bi ñu xam ni liggéeyu sëriñ bi la liggéeyu sëriñ Touba la ndax sëriñ Touba moo joxoon ndigal Cheikh Mouhamed Bassirou yàlla tawfeexal ko mbir moomu mu tegu ci ay loxom yàlla nag dimbali ñun ñu bokk ci liggéey bi kon li ma leen soññ mooy ñun li ci am solo mooy diglu ndigal bàyyi te ndax ñun bu dikkee dañuy fas suñuy loxo rek ñu naan leen def leen bàyyi leen def leen bàyyi leen bu ko defee ñi nga xam ne damay soññ mooy gan moom kenn ku nekk xam na ni mbirum gan ni ko sëriñ bi jàngalee boo demee ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi nee na man kaana yu'minu billah falyukrim dayfa képp ko gëm yàlla gëm bis bi na ngay teral sa gan teral gan daa bokk ci yi nga xam ni Yonent bi da koo digle sëriñ bi di ko feddale ko kon ñun li ma leen digal mooy ñu gën a soññeekuwaat gën a ubbil gan yi sunu kanam ndax gan moom la ca gën mooy nga ubbil ko sa kanam comme ni ko sëriñ bi jàngale bashashatul wajhi kooku nga xam ne sëriñ bi wax na ko ubbi sa kanam gan gi ba nga xam ne gan gi dina leen ñeme la nga koy jox dana ko mën a dana ko mën a jëfandikoo ci xel mu dal waaye boo ubbi sa kanam nooyal sa làmmiñ amaana gan nga la nga koy jox nag mën naa neex lool waaye du ci yëg boppam kon li ci jiitu mooy may soññe sama mbokk taal bi xëy na ñoo ngi ci ñu gën koo bàyyi xel bu baax gën a fonk liggéey bi gën koo sellal te xam ne liggéeyu Serigne Touba la du liggéey kenn ku lay ki nga xam ne daa nekk moom ci barab bi muy gan loo man ci taxaw ci ay yitteem def ko bul ni kii nanga wala kii la déedéet yow defal ngir jëmmi Serigne bi rek bu la jëndiloo kaani sax demal jëndi kaani bu la jëndiloo tàngal bu la lu mën a doon demal nga xam ne sëñ bee la ko sàmmloo kon sàmm googu day doon loo xam ne warteef la ci yow mi nga xam ne lu tax ñëw fii mooy liggéey ndigal la fi indi ndigal la fi nga xam ne yow ndigal moo la fi indi kon ndigal loolu fexeel ba di ko doxee di ko waxe di ko jëfee boo ko defee sunu borom dana la ci fay yiw woo xam ne doo xam fu mu yem Soxna Jaara fay la Serigne Touba fay la kon loolu rek la ñuy soññ suñu mbokk talibé yi di ñaan suñu borom fekk ko ay at yu bari barke Serigne Touba jërëjëf. Serigne Mountakha yan kàddu ngay mujjee tëj. waaw kay sant suñu mbokk talibé yëpp rek di wax ne ab liggéeyam boo ci nekkee moom sellal rek moo wër sellal buñ ko sellalee ba mu sell nag ñu ñaan sëriñ bi dencal ñu ko
foo xam ne yàq du fa egg ba ëllëg yoo xam ne jëriñoo ko kon daal nañ gën a góorgóorlu si liggéey bi te liggéey bi dañ nekk liggéey boo xam ne ku rëy du ko mën faaw na nga wàcc sa bopp lu ni ko suñ bay ngi waxee rek lu ne def loo ko def ko lu ñëw rek xam ne gan moom boo koy toppatoo moom xam nga la ca war fexeel ba sax sur nay bëgg bu mu gis sa tilim bu mu gis sa taqaay na ngay fexe foo toll nga set rek boo ko jox xéwal gi tam sa kanam nay belli loolu mooy tawfeex ji ndax berne moom lu mu neex nga koy joxe kanam gu ñaggaaran loolu du neexaat di saf ko nga jox kon nañu wàcc suñu bopp te xam ne sëriñ bi lañ liggéey wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf mu doon noonu waa ahlu tarbiya waa Daaru Tanzil waa ahlu tarbiya Sëriñ Mountakha fii ci Porokhane ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Sëriñ Mbaye Guèye ak Sëriñ Mountakha Diaw kàddu yi am na solo trop. مكابدي لخير مضبرا ولا يفارق قروعا دبرا ولا مكابدي لخير مضبرا ولا يفارق قروعا دبرا مها ملاقات الحدى إله بسر لا إله إلا الله مها ملاقات الحدى الإله بسر لا إله إلا الله